di leen toppalaat rek li xam ne si moo luñ ko daa defee rek at mu ne ñu ngi nekk si màggalu Daaru Xudoos waa kër Cheikh Magnang ñu ngi toog ak ko xam ne si sunu kilifa sunu sëriñ ki xam ne si moo fi nekk taxawaayu sëñ Samba Niang ibnu sëñ Baara Niang di kontaan bu baax a baax comme nañ ko fi fekk ndax way juróom ma nii la ko daa defee kon nag sant yàlla ba xam ne si ñun ñu ngi toog ak moom te dara wàccu ko si mu nekk lu xam ne si lu am solo la ku nekk xam ne ne màggalu Daaru Xudoos nekk lu xam ne si comme ni daa ko defee rek sëñ Samba képp ko masaana xam mën naa ne moo laa toog si mbaar mi di séddale jukki yi di joxe benn ci loxoom ndax la ko sëñ Saliou daa defee tamit mën naa ne roy na ko ci ndax sëñ Saliou képp ko xam ne tamit daana ko nekk ay dongaam mën naa ne lépp loo xam ne si mooy ay jëfandikukaay rek moo daa ko toogee te mën naa wax ne képp ko xam ne si rek yaroo nga si waa kër sëñ Samba nga xàmmee na mbaar mi ñu toog nii te bu demee ba toogaayu baayam mu toogee ko nii kon sant yàlla lañ ci am di tuubaat bu baax a baax ci kàddu yi ndax nekk loo xam ne si lott nañ ci lool waaye daa mënul ñàkk rek te lépp loo xam ne si daa mënul ñàkk faa mu am ren naa ndigal moom caabi la boo ëppee tujji bu yéesee tamit tujji ñu ngi siyaare bu baax a baax sunu sëriñ bi sëriñ Mor ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. nan nga gisee liggéey bi ci màggalu Daaru Xudoos ak sa wajur wa nan laa ko daa taxawle ndax mënuñoo génn ci buntu boobu ndax lépp loo xam ne si rek daana ko taxawee faaw ñu laaj la ko. ndax nekk na loo xam ne si kenn mënu koo naatable ci wàllum liggéeyu kër sëñ bi ndax Cheikh Samba moo xam ne si nekkoon na loo xam ne si kër sëñ bi képp koo xam ne si bokk nga si waa kër Cheikh Magnang rek di nga ko bàyyi xel bu baax a baax mën naa ne du taxawaayu sëriñ sax mën naa ne boo toogee di ko xool di nga jàpp ne sax mooy sa wayjur ndax na ko Cheikh Moustapha daa defee saa bu daa toog ba ay doomi Serigne Touba yi Serigne Saliou toog lekk ba pare daal leen fomp leen ko seen yére taalibe baay mën naa ne sax dañ daa dem toog ba yaakaar ne seen taalibe baay la ndax lépp rek li mu wég gi mu wégoon sëñ Touba kon mën naa ne moo fi toogaay boobu toogaayu sëñ Samba Niang sëñ Mor ndax màggalug Daaru Xudoos ni mu doxee nii ak jamono ba fi sëñ Samba yi nekk ndax yokkute am na ci ndax ku nekk si yoon rek bëgg ngaa ñaan raw nekk sa yoon ba. bismillah a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmaani arrahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa télé waa kër Cheikh Magnang ñoo leen di nuyu bu baax di leen sant seen taxawaay di leen gërëm bu baax ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yéen sallallahu alayhi wa sallam ñu ñaan si Muntaxa yàlla sama borom yàggal ko fi suñu Amadul Muxtaar si Moustapha Mouhamed di ñaan suñu Cheikh Moussa Niang xalifa Cheikh Magnang di ñaan suñu Abdul Xaadir Niang ak suñu Cheikh Mbuuba ak suñu Mbàkke waa kër Cheikh Magnang gépp ñuy wax seen kàddu rek ni nga wax ci bis bi muy bis bi nga xam ne dund yëpp ko bokk rawatina murid yëpp waaye rawatina waa kër Cheikh Moustapha bu ñu waxee waa kër Cheikh Moustapha nag xel yi dana dem ci sëriñ bu ñu waxee waa kër Cheikh Moustapha xel yi dana dem ci kër Cheikh Magnang kon nag kër Cheikh Magnang ñu ngi koy taxawoo ci bis yi ñu ngi koy taxawoo ci waa kër Cheikh Moustapha yëpp mooy woo taalibe yi ànd ak ñoom ciy dundal seen foox ndax bis bi kenn ku ne xam na ne muy fàttaliku ak ko dundal bis bi nga xam ne Cheikh Moustapha jële woon na ku baax ki njëriñ di ko indi Touba te yàlla dogal mboolem am cër ci yàlla ñu ko ci yàlla dégleel ñu àndoon ak suñ Touba ñëw Touba dundal ko suñ Cheikh Moustapha waxoon ne képp ko ànd ak ñooñi saa bu dellusiwaatee ñoom dañuy ñëwaat képp ko ànd ak ñoom ci bis bii nii yàlla man defal ak njéggal ñu woo ci taalibe yi dundal ko ci alxuraan buñ xëy sa jàng alxuraan ba léegi lañ soog a noppi nii dundal ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp dara du ci génn
alxuraan ak sunna ni ko suñu waajur yu baax doon defee suñu Mor Ñang ak suñu Samba Ñang kon nag ñu fi nekkal muy suñu Cheikh Moussa ak suñu Cheikh Abdou Khadir ak suñu Cheikh Mbouba ñoom noonu lañ koy dundale dañ cee yokk rek lu ndaa def benn ñu fexe ba mu yokk ci taal bi ci lépp rek waaye dara wàññi ko ci kon ñu ngi koy dundal ci alxuraan ak xasida salaatu ala nabi saafu xaante gan ñi fàttalentewaat li ñu fi tax a indi li ñu fi tax a ñëw adduna muy jaamu yàlla sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye gis na ne lépp yokku na yokk bi am na ci taalibe yi ci seen taxawaay ci bis bi ci fonk alxuraan ji ak xasida yi ak seenu bennoo ak seenu yëkkati liggéey bi kenn ku nga xam ne yéen ñi seen taxawaay saa bu dikkee rek ñu gis ne fa ngeen nekkoon daaw romb ngeen ko ren loolu nag mooy liggéey suñu Tuubaa kon loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax suñu waajur tamit noonu ci loolu la nekkoon ñu tamit ci loolu la fas yéene nekk doonte sax matewuñ seen taxawaay waaye ñu nit ba saa bu dikkee ñu ànd ak suñu mag suñu waajur ak suñu rakk yi ñëpp suñu baara ak suñu moodoog suñu rakk yi fi ne yëpp rek ñu taxaw alxuraan bi waaye ñoom loolu di gënoon taamu bu mu saa ñëw fi ñun fekk ñoom ñu toog ñoo jàng alxuraan ji ba xam nga ko doog a dem ci yeneen yi ànd ak suñu taalibe bi fi nekk daa njaase bàyyi njaxat rek bàyyi Moussa ñoom ñëpp rek xam nga fu ñëw fi miin leen fi kon ñun dañu fas yéene yokk waaye daal fas yéene ñu ci wàññi dara xam naa loolu daal lañ ci amoon ay kàddu. waaw comme ni nga ko waxee rek sëñ bi wax na ne màggal gi dañ daa ko taxawee loolu lépp am na solo te loolu la ko sëñ bi bëggee woon est-ce que sëñ bi mën nga ñoo baaxee rek ndax màggalu Daaru Xudoos bu daa jot sëñ Samba nu mu ko daa taxawee ak ndax nit ku ne mbégte bu ñëwee rek dina feeñ ci kanamam ndax sëñ Tuubaa mën naa ne bu gàmm daa jot man daanañ wax ne lu ko waaye bëgg a ñaan da ngay bàyyi ba gàmm jot nga ñaan ko ndax mu may la ko ndax mën nga ñoo misaalal sëñ Samba jamono bi mu daa fi nekk màggalu Daaru Xudoos nan la laa jëmmam nan la laa mel ndax nekk loo xam ne si lu ñu war a xam la ñëpp taalibe yëpp war ko yóbbaale seen kër. waaw bis boobu de dañuy wax ne sax bu mu saana maanaam taaral jëmmam daal ndax suñu Samba kenn ko ne daanaka dafa ñàkkaloon solo àddina lool waaye bis bi mu saa ñëw da nga gis ndax wax dëgg yàlla waajal na ko bu baax ci lépp nag waajtaay nag loolu ci tere bokk waaye li ci ëppoon solo mooy gone yi nga xam ne ñoo toll ci jàng alxuraan ñoom ci seen biir la nekk daana daayira salaam bu nekk gaas door nga xam ne moo ko formé woon moo gone yooyu bi ñu ngaa fekk foofu di leen soññi ci alxuraan ak xasida ak yu mel noonu waaye bu bis bu musaa ñëw it seen adda yooyu bu ñëwee da koy defaat ay bernde bu noppee yooyu waaj leen ci ba léegi noonu lañ ko defee fi mu toll nii nga xam ne bu ñëwee it ngay gis ne li ko gën a neex mooy mu ne ci biir gone yi di joxe jukk yi ay lim moom ay lim laa def ci alxuraan am na lim xasida sàngam am na lim loolu nag mbiram la moo ko xamoon waaye lu ci ne am na lim bi daa jàng dafa itteeloon lool sax bu noppee nag mu berndeel ñu doon jàng ci xeeti bernde yu bari waaye yëkkati waat alal ji ñu ko joxoon joxaat leen ko séddale ko xale yi ñu doon jàng alxuraan daal gisoon na ni moom wax dëgg yàlla Moussa ñu moom yitteem jëpp mooy fexe ba bis bi dund ci alxuraan sunna waaw bu ko defee nag yooyu ni moom xam nga yéen ñu koy bàyyee yeneen bernde yu mel noonu waaye dundal ko ci alxuraan sunna daal moom ñoroon na ko lool daw ko bàyyee daw ñu ko bàyyee day ànd ak ñun ba ni ñu xam moom loolu moom ñu ngi fàttali ko te suñu xol sedd ci loolu moo ko suñu Mor Ñang ak suñu Cheikh Souley gi ñëpp maa ngi doon bëgg a ñëw sax indi nga ma buntu ndax sëñ Mor nekk na ko xam ne si tamit ku féete woon la ci yow est-ce que mën nga ñëw indi lu xam ne si rek luñ mën a fàttaliku lu si màggalu Daaru Xudoos si sëñ Mor mag ndax nekkoon na ko xam ne si ku la jege woon la te man du benn du ñaar lu ma toogee mu ne looy def li man laaj sëñ Mor wa mu ndaw sama turandoo wala mu ne looy def li man laaj sëñ Mbàkke ndax mën naa wax ne jamono bi ma koy mujjee gis bi ma ko ñëwee siyaare fa dana ma demal sëñ Mor nga jaar fa nuyu sëñ Mbàkke mën naa ne boobu laa ko mujjee gis kon ku nekkoon sa féetewal lool kon mën nga cee xam lu bari moom tamit màggalu Daaru Xudoos bu daa ñëw noonu la ko daa taxaw ak nan la mel. waaw sëñ Mor de yàlla na sama borom dolli ko yërmaane ak njëggal
loolu yërmaane ak njéggal waaye moom it boo xoolee ñoom ñoo bokk taxawaay moo ko suñu sàmba kii dañ ne fii kenn fee rek moom bis bu mosaa ñëw comme suñu bàkkee demee fee ci kër Sëñ ba ci taxawaay yi fa sëñ bi soxla woo yëpp moom it noonu la doon def ànd koog jëwriñ la woon ci kër Sëñ Mbàkke daa fexe daal ba lépp lu ñu fay indi ci ay kéef dafa indi rek fexe na ba fii moom dañu fa yóbbu lu doy noonu mbaa lu kopp loolu it ñu fa nekkal ñu koy seeral li ñuy wax ne Sëñ Mor de bokkoon na ci jëwriñ ñu ràññee ko yi nga xam ne lu ñu mësaa soxla fii rek lu ñu mësaa soxla rek dañ ci taxaw ak lu maa doon moo xam ne suñu soxla la moo xam ne seex soxla la moo xam ne taalibe soxla la jëmmante ñu dañ ko jox nekk fa ak ñoom fii daal daanaka benn bis li mu fi nekk mooy tey ci bis daal lay ñëw bu ñëwee saafaxante ak taalibe yi dénkaat leen mu doon ku gàtt ku ñëw ay wax waaye di wax yu gàtt yu am solo te wax ñëpp waaye waxam yëpp di delluwaat ci ak taalibe rek si moom ay waxam lépp te wax tënk ci ak taalibe rek moom xamul wax jëf la xam jëf daal la gënoon a ëppal solo ak loo koo mën a doon nag loo mën a am loo mën a toll bu fekkee moo taalibe rek li nga solo sa dara waaw te boo amee taalibe nag loo def gane bu fekkoon ne yow dara sax noo mën a mel rek da lay boole ci boppam mu doon ko suufe lool ko woyof lool ko attan ñëpp ko fi xajoo woon ñëpp bëri woon njëriñ lool amul lay bët tabe lool yal na sama borom taasuñ ci barkeem amiin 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 waaw wax dëgg yàlla kër gi àgg na foo xam ne ci aw tur ci Daaru Xudoos ginnaaw yàlla moom la ci taxawaayam ndax nam fa nekk rek la nam nekk ca kër Sëñ ba rek moo feeñ fii waaw fekkoon ne xañ na neen la demee tey jii ñu ko mën a seerawaat waaye tey jii foo dem rek ñu ne Sëñ Mor dañu fi nekkee moo ko Sëñ Sàmba seen taxawaay te kawe woon na lool ñu ne loolu dañuy soññ fu mu toll moo tax saa bu ñu demee foofa yi duñ rus daan fexe ba lépp lu suñu wajul buñ def benn jëm ko def ñaar mbaa ñett ci seen barke comme ni mu ko waxee rek moo nekk kàddu yi ñu doon leeral bu baax ndax daa mënul ñàkk te nekk na loo xam ne si moom màggal gi mënul dem ba jeex te mënuñu see bañ a ñàkk wax ndax nekk na loo xam ne si moo ko jëmale kanam te liggéey bi moo koy gën a taaral ñu ngi woon fii si ëttub kër Sëñ Samba Niang ki fi toogal Sëñ Samba Niang mu nekk Sëñ Mor em Sëñ Samba Niang di ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér barke borom Tuubaa di wax ne nañ ngi bàyyi xel bu baax a baax màggal Daaru Xudoos di soññi taalibe yëpp ñu gën koo fonk ndax sëñ mun Moussa daana wax ne bu màggal gi ñëwee ku am ñaari mbubb na nga jaay benn bi wuti ko paas sol benn bi dama ko ci màggal gi ku fekkee ne yoon bi daa sori ba mënoo ñëw na nga topp yoon wi guddi gi xar nga doog a waratu ne ñibbi sa kër te kon nag mën naa ne kon bu ñu yàlla dimbale tawfeex ko ba nekk ci màggal gi nekk si ñi di ko dundal di ko jëfe kon sant yàlla bu baax di ñaan yàlla nañ taseeg ngërëmul Cheikh Moustapha mi nga xam ne si moo jële woon baayam bu tedd ba jële woon ko Njaare indi ko Touba di leen wax ne màggal Daaru Xudoos édition 2025 di leen ko fàttaliwaat bu baax a baax di gërëm bu baax suñu caméraman di leen wax ne na si ñëpp abonné wu ndax lépp loo xam ne si day doole kër sëñ bi rek nañ ci bàyyi xel bu baax DSTV di leen jaajëfal bu baax jërë ngeen jëf